xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. Scandale bu am ci ab daara internat ca Mbao ab mère de famille moom la ñu violenté par ab oustaz boo xam ne nag daal moom soxna si dafa ñëwoon rek di xool si doomam. mbir mi nga xam ni ab moment de retrouvailles la waroon doon diggante mère ak doom daan nay transformé wu nekk ab véritable cauchemar pour une jeune femme buy wëj turu Jaari dëkk ca Wakaam. moom mi dafa defoon samedi ca Mbao ngir visiter ab xale boo xam ne nag daal foofee lay jàngee ci ab établissement coranique. malheureusement rendez-vous boobee nag daal daan nay kon mujjee nekk mbir mu doy waar lool ndax melul comme ni ma ko yaakaare woon. moom mi nag daal ab expulsion bu brutal moo fa am mu daal di koy filmer par ki mu àndaloon sax moom moo filmer lu nu mel. bu ñu sukkandikoo ci soxna si nag daal daan nay xam ne ni accès ci résidence bi nag daal dañ ko tere woon ginnaaw bi nga xamee ni loolu daan nay am situation bi nag daal di mujjee dégénéré lool jamono bi nga xamee ni maître coranique bi ci boppam nag daal ñaar ci ay assistant am ñoom ñoo ko doon jàppale mu daal di koy traîner violemment vers la sortie. mbir mi nag daal ñu daal di koy filmer par sœuram moom soxna si nag daal àndoon ak ki nga xam ni moo di sœuram jamono bi nga xam ne mbir yi mi ngi xew sœur bi ci boobu moom moo di vidéo mbir yooyu. ginnaaw bi nga xamee ni loolu daan na koy def nag daal di koy jàpp loo xam ne kon ay éléments de preuve la ab contexte de divorce ak transition préexistant drame bi mi ngi am ci ab contexte familial bu complexe loolu yi waajuru xale bi nag daal moom mii jamono ji nga xam ne ma nga ca France daal di divorcé ak yaay yi bu ñu sukkandikoo ci information yi moom nag moo daal di jël dogalub yóbbu xale bi daal di koy yóbbu ci daara internat boobee. ci loolee nag daal ginnaaw bi nga xamee ni moom soxna si doom ñi daal na koy signaler ak mauvais traitement bu ñu sukkandikoo ci xale bu góor ba tey décision boobee nag daal kon moo tax yaay ji nag adaptation daal di am ci mbir mi ci digganteem ak maître coranique bi ndax moom soxna si dafa opposé woon ci xale bi ñu daal koy bàyyi ca daara ja. ginnaaw bi nga xamee nag moom soxna si daan nay kon wax loolu yi waajur xale ba génne woon na doom ji ca daara ja waaye bi muy ñibbi France rek daf ko fa delloowaat. ci loolu yi woon ci la demee doon xooli doomam far situation daal di am. Déterminé à obtenir justice après agression physique et morale, Diary a annoncé son intention de déposer une plainte officielle auprès du tribunal de Dakar dans les prochains jours maanaam kon moom mi xam ne daal fan yi ñu dëgmal dina déposer ab plainte ci tribunal bu Dakar ndax li ñu ko def daf ko metti loolu. di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi di Buzz 221 HD activé cloche notification bi te aimé vidéo bi.